mahabbatullahi wa rasulihi tatajalla fi taati rasuli waliltizami bi sharcihi amran wa nahyan. bëgg yàlla ko yonentam nañ koy xame mooy nga jàpp ci topp yonent yàlla bi taqoo ak sharia ca nam ko digle ak ca nam ko tere. ñetteel أن الطاعة المطلقة لا تكون إلا للمعصوم عليه الصلاة والسلام وغيره مهما علت مرتبته في العلم والاستقامة يطاع طاعة مقيدة بهديه عليه الصلاة والسلام. topp goo xam ne da ngay topp na ndigal la ñëwee rek noonu nga koy jëlee na tere ba ñëwee rek noonu nga koy jëlee amut loo ciy xoolaat leneen kenn rek moo ko yeyoo mooy almaasum ki nga xam ne yàlla mosal na ko ci muy juum ci li ko yàlla jox moo tax daf ne wa qafwil athari lil maasum alayhi salaatu wassalaam. kon boroom xam-xam ba nit ku baax ka jaamakatu yàlla ba wàlli wa jox ko tur wala neex lu martabaam kawe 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 fa yàlla wala fa nit ña ci xam-xam ak ci njub sax dañ koy topp topp goo xam ne guñ tënk la guñ tënk ci lan guñ tënk ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam-xam baak njub ga kat mi ngi amee solo ci kaw topp li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale li fee yaa ngi topp lim jàngale nit ñi mën nañoo topp ci sa gannaaw ngeen ànd di dem ndax yéen a ngi jaar ci siraatul mustaqim muy yoonu yonent ba ak i saxaabaam waaye kat lu sa martaba kawe kawe nag boo jàddee nit ñi moom dañ dafay def kupp nit ñi xam dara dañ dafay def kupp ñoom del siwaat siraatul mustaqim topp